léegi nag xam naa tàcc yi neex na yoo xam ne neex na mais bëgg naa ngeen déglu ma une minute li may njëkk a wax mooy yàlla mooy yaakaar fii yàlla subhanahu wa taala moo tuddee boppam alkaafi xam nga alkaafi lan lay firi mooy yow mii musa laa def xam nga alkaafi ñaata lay peese boo ko adadee 111 ñetti 111 mooy 333 millions yi ñu dajale li ma bëgg ngeen xam ko mooy lii ngeen di def nit mënu ko Ousmane Sonko mii mënut lii man mii mënuma ko lii procès yàlla la yàlla ko yore kon amul diin amul ragal ñaareelu mbir mi ma bëgg ngeen xam ko mooy Benno Bokk Yaakaar déglu dañoo xool constitution Sénégal xam nañ ne seen président bii war na bokk ci élection yi ñu dajaloo ne ko par force da ngay dem waaye ñun nag comme que ñi dénk réew mi ñoo mën a dajaloo ci ginnaaw benn nit ne ko par force di nga dem ñun Sénégal ñoo ne Ousmane Sonko par force lii nag ndigal la ndigal mooy yéen a gën a xam ni amul lenn lu ñuy maye lu ñuy jël di ko may Ousmane Sonko kon xalaatu leen ñu jël non-lieu di ko may Sonko loolu moom yéen ñëpp xam ngeen mais léegi dossier bi yóbbu nañ ko chambre criminelle lii ma leen di wax nag damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dégg chambre criminelle amul benn dossier bu fa mës a dugg ci at mi ñu atte ko ci at mi ñoom nee nañ politique nee nañ dossier privé seen yoon nekku ci kon nañ respecté procédure bi nga xam ne moom la chambre criminelle masa doxe saa buñ jàppee ab atte ci at mii muy 2023 bi suñ ko ci attee rek na ngeen xam ne bëgg a empêcher Ousmane Sonko bu nekk candidat moo ko tax a jóg loolu nag bis bu ngeen déggee ñu ne fii ak élection yi jàpp nañ dara Ousmane Sonko di ko enquête Macky Sall di nga xam ne réew mii ay sëriñ Sëriñ Touba fi nekk réew mii ay sëriñ Abdoulaye Issa fi nekk réew mii sëriñ Lat Joor fi nekk réew mii sëriñ Ndiaye Ndiaye fi nekk